jiital sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général Mouride di ci teg sëñ Mamor mi nga xamante ni tey mooy xalifa Baye Laye nga xam ne lii ci loxoom la sottee mën na noo wax ni jàkka ji Baye Laye moo ko sos waaye tey jii lii juma bi ci loxol sëñ Mamor la sottee kon yàlla guddal fanam yokk ak wéram ba lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéeyu maamam bi suñ borom defal ko lu faw xa njortam ci maanaam tey ubbite jumaa ji def nañ ko ci mbégte def ko ci loo xam ni kilifa yëpp teew nañ waa Daaru Salaam yëpp teew nañ ñoo jiite bis bi tey te yaakaar na ñooy jiite waat bis bi di ko saa su àjjuma jotee doomi Serigne As lañ wax ni moom lañ jox seen jiili moom lañ jox liggéey bi nga xam ne mooy ñëw waaye ñoom ñii alaaji mi mooy ñi nga xam ne ñoo yore waxtu farata yi kon daanaka ni ko alaaji waxee sànq rek mënuñoo génn tey waxtaan bi mënut a génn maanaam julli ak li ci suñ borom diggéey lépp nga xam ne ngir jaamu ko rek moo tax ñu def jumaa ji ndax Baay Laay da ne woon ñett yi da ko digle woon mooy benn bi mooy addiya ji ñu laaj sànq beneen bi mu wax ni dem leen ngeen julli ji daal di joxoñ ñu jàkka ji beneen bi ci des mu ne dem leen liggéey te ñett yooyu yëpp yaakaar naa ni ñu ngi koy sàmm njaboot ngeen koy sàmm te yaakaar naa ni lii tamit lu firndeel loolu la kon loolu bu amee dañ ci sant yàlla bu baax di sant Baay Laay mi nga xamante ni mooy borom kër gi tey defal ñu lii lépp nga xam ne xéewal yëpp tey jii nii lépp ci moom la nga xam ne liggéey na ko ci lislaam liggéey na ko ci yoonu Sëñ Tuubaa ba tey lii am tey kon dañuy gën a sant yàlla bu baax a baax ñun njaboot gi daal mu amul nu tey ji lu dul mbégte ak sant yàlla mooy ubbite gi nag comme ni nga ko waxee rek ubbite gi moom maanaam ajjuma la jàkka la doonutoon juma waaye dañ ko defar yokkaat ko ba mu nga xamante ni ni mu taaroo tey ñu ubbi ko juma fas yéene nag di ci doxal te lépp jaamu yàlla rek lépp daal ñu ngi ko def ngir jaamu yàlla ñuy ñaan mu gën a yokk yeneen ni juma gën fee gën a yaatu loolu ñu ngi koy ñaan bu baax ba nga xamante ni lépp luñ ci soxla ci lislaam rek suñu borom dimbale nu ba nu mën ko ci am ndax loolu rek moo ci am solo te yàlla jaamu yëpp mu nangul na ko di leen sant yéen waa Baol Times waaw ñu ngi leen sant bu baax ndax yéen gis nañ seen taxawaay daanaka lu fi jot rek wala lu fi ne wala lépp loo xam ni war nañ koo jàllale di ngeen ñëw te daanaka sax dañ yëgal bi sax du demee noonu waaye di ngeen ñëw teew jàllaleen nu ko ni nu ko bëggee kon ñu ngi leen di sant bu baax du ngeen demee tamit ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi kilifa yi ñu ngi leen di sant ñi ci ki ci gën a ndaw ba waaw te di leen ñaanal tamit mu gën a yokk ba Bawol gépp ngeen téye ko waaw ngeen am télé am rajo am lépp li ngeen soxla rek suñu borom defal leen ko ñu ngi leen koy ñaanal ci dara ji bis bi leen ko ñaan ci barke Baay Laay